asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina seen chaîne muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalaaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di leen ndokkeel ak ci at mu yees mi ñu dugg yàlla def ko muy atum naataange yàlla def ko muy atum wér yàlla def ko képp koo xam ne yaa ngi tëdd tawal yàlla saafaral la ko fëgg la nga jug delluwaat ci sa sago képp ko am aajo yàlla na ko yàlla faj yàlla def ko muy atu yëkkatiku ci mbooleem doomu aadama yi yàlla def ko it muy atum jàmm ci mbooleem dëkk jullit yi ak ci àdduna bi yàlla doole ñu jàmm nag ci suñu réew mi jàmm ju bare bare ubbi xol yi def ci yërmande aku juboo aku déggoo yàlla mën na ko yàlla def ci barke alquranul karim ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu ngi leen di ziare ci àjjuma ji di leen wax aljumaa mubarak tey nag dañ leen indi laatal lu jëm ci wàllu gént lu jëm ci wàllu tegtal yi ñu daan feral di leen koy baaxe lu jëm ci wàllu cat xam ngeen ne cat man nga ne bari na lu yàqu loo xam ne làmmiñ moo ko yàq ndax yàlla dafa am doomu aadama yoo xam ne seen làmmiñ dafa am gaaf seeni bët dafa am gaaf muy gaafuk bët ak gaafuk làmmiñ am na ñoo xam ne luñ xool jublu ci ak yàq ñu tudde ko al ain loola day daal di yàqu am na ñoo xam ne luñ tudd rek loola day daal di am gàllankoor te bari na ci nit ñi lu am gàllankoor loo xam ne yaar yooyu ñoo leen ko teg te cat nag dafa doon loo xam ne lu naqaree mucc la rawatina ci ki nga xam ne yaa ngi jàpp ci dara maanaa bari na ñoo tane koo xam ne bari na ñoo tane nag moom faaw nit ñi catu la moo xam cat gi day dem ci sa jëmm wala sa alal wala sa liggéey boobee nga xam ne moom la nit ñi teg bët di ko tudd yaar yooyu faaw day am kon nag moo tax doomu aadama bi war nay sangatu bu baax di dindi ci lu mel noonu ndax cat moom daanaka dafa mel ci doomu aadama ni karaw di saxe ci nit moo tax foo toll rek danga koy war di defar saa bu saqee rek nga dindi sànni nga wat sànni waaye du caaga ne benn yoon nga koy jëfandikoo rek bàyyi ndax ginnaaw foo toll nit ñaa ngi lay tudd nit ñaa ngi tudd li nga am saa yu nekk rek mën na am gàllankoor ci sa jëm mën na am gàllankoor ci sa alal joojee liñ leen indil tey mooy aay bu siiw boobu ci wàllu cat ak ci wàllu gàllankoor te mooy wa in yakaadu allazina kafaru la yasluquunaka bi absaarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluun innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin wax nañ na laaye jooju ci la waa Makka doon catu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi borom subhanahu wa taala wax ko ne wallahu yaasimuka min annaasi kon laaye jooju danga koy bind limu roox nag man nga ni mooy mëtaru lépp luy dund rek ruux moo koy dundal ruux mooy li nga xam ne bu duggee ci dara loola am bàkkan di dund moo tax adat yépp boo koy seet adadu ruux moo ci ëpp doole te ñaare li ci ëpp moom la ñuy jëfandikoo am na adadu sirru nag ñu wax ne moo ëpp doole waaye lépp la ñuy jëfandikoo mooy adadu ruux ndax am na adadul kalimaat am na adadul xuruuf am na
adadul ruux. adadul kalimaat mooy limu baat bi, adadul xuruf mooy limu araf yi, adadul ruux mooy limu jëmm ji nga xam ne boo boole lépp adat ko mu jox la nangam. ndax ruux fi mu ne boo ko adadoon dalay jox 214. léegi nag su ko defee laaye boobu ngay bind 214. lii daal soo ko bindee def ko xàmb di ko sangoo day mel ne lu yeesalaat sa ruux. maanaam dalay fóot ba nga set wicc ci wàllu cat. mag ñi daanañ ko jëfandikoo saa yu nekk, xàmb lañ ko wutaloon saa yu nekk, daawuñ ci jëlal ñaara lu bari te sangowuñ ko. day tink ak ruux gu am gàllankoor. kon bu ko defee nga bindulu ko te kala koy bindal nag nga weexal ko. bu fekkee yow yaa koy bindal sa bopp na nga weexal sa bopp. waxoon naa ci dars yi ma passé ni ngay weexale sa bopp, boo ko xoolee danga ko gis. waaye daal ku la koy bindal moom danga ko weexal. bu defee nga def ko xàmb di ko sangoo, lu baax la luy dindi gàllankooru cat ak ruux gu ñu tënk. mu ngi wax in yakaadu nga bind ko 214 te mooy adadu ruux. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey te aju ci ajjuma ji di leen waxaat ajjuma mubarak. ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy tasaare ak li koy yëkkati. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.